أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات bu ngeen déggee aaya boobu suñu borom di ñu wax nañu farataal na ci ñun koor comme mel na ni mu ko farataaloon ci ñi ñu jiitu woon ba pare tegal ñu ci ay fan yu gàtt ku nekk xam na ne 30 jours bariwul bi teewee nag fas yéene ànd ak yéen ci durant ramadan bi yëpp di leen jox chaque jour naafile yi ak ñaan yi nga xam ne moo ci nekk du ñu yem ci jox leen naafile yi waaye dinañ leen wax itam naafile yi njariñ yi nga xam ne moo ci nekk tey mooy doon kon guddi bu njëkk ci weeru koor ndax suba ngay njëkk a woor waaye tey mooy doon guddi bu njëkk ci weeru koor tey buñ jullee timis rek dugg nañ ci weeru koor mu mel ne kon mooy doon naafila umte gi boo jullee gee ba pare balaa ngay safaa wiital da ngay julli ci guddi bu njëkk gi ci weeru koor fukki rakka maanaam juróomi sëlmal ñaari rakka sëlmal julliwaat ñaari rakka sëlmal ba muy juróomi yoon muy fukki rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon jàng inaa anzalnaahu fii laylatul xadri ba mu jeex jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna ba mu jeex jàng xul huwallaahu ahad allahu samad ba mu jeex lu ci ne nga jàng ko ñaari yoon maanaam inaa anzalnaahu fii laylatul xadri ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon lixlaas muy xul huwallaahu ahad ñaari yoon lu ci nekk nga def ko ñaari yoon ku ko def ak loo mën a def ci kaw suuf suñu boroom subhaanahu wa taala dina xaraamal sa yaram ci sawara du la lakk te ku def julli gi itam bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko faj maanaam lépp aajo ju nga xam ne amoon na ko bu ko ñaanee rek insha allahu taala suñu borom dina ko fajal aajo yi mu mel ne bu ñu jullee gee ba pare la ñu diggante gee ak safa wiitar foofu la ñu war a naafila nag ni ñu koy defee bokkul ak na nga doon defee jullik farata gi mu mel ne bala bu doon jullik farata balaa ngay julli da ngay liqaam allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illallaah bu dee nag naafila la amul liqaam da ngay jug rek yéene ci sam xel mi fas na maa yéene julli naafila ngir yàlla daal di kàbbar directement amul liqaam boo kàbbaree tamit bu doon jullik farata la da nga naan da ngay kàbbar rek bu dee jullik farata la da ngay kàbbar rek ne alhamdulillahi rabbil alamin maanaam ba ngay julli gi léegi nag bu nekkente ne naafila la boo kàbbaree da nga naan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim doo ko jàng fatiha comme inaa anzalnaahu ngay jàng tamit nga daan ne bismillahi rahmaani rahim inaa anzalnaahu fii laylatul qadri bu ñaar yi matee booy jàng kaafiroon nga ne bismillahi rahmaani rahim qul yaa ayyuhal kaafiroon maanaam noonu la ñuy jullik naafila boo jullee ñaari rakka taaya daal di sëlmal jugaat kàbbaraat directement amul liqaam noonu la ñuy jullee li nga xam ne mooy naafila boo paree nga daal di safa wiitar nag li ci gën rakka bu njëkk bi ñaari rakka ngay julli sëlmal beneen bi benn lay doon muy wiitar safa bi li ci gën muy ñaari rakka yu njëkk yi rakka bu njëkk bi sabbih isma rabbikal a'laa moo ci gën beneen bi ci bu ñaareel bi xul yaa ayyuhal kaafiruun moo ci gën ñetteel bi nga xam ne moo koy tëj muy wiitar moom xul huwallaahu ahad moo ca gën ak xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas wa aaxiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaam